masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fàllilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fàllilu yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu yaa juboog li laay am nga ni li Yàlla hubbu laay fam nga ni li Bamba hamdulaay sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji